yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf docteur Babacar Niang mi jiite suma assistance jàpp nañu ko l'observateur moo xëy joxe xibaar bi ba dolli ñu ci ne ca mbir dina njaj bee ga ca Podor fa la ñu ko jàppe waa sûreté urbaine ñoo ko convoqué woon ngir waroon ko auditionné ci événement yi fi amoon keroog alxames gaañi demoon këram yóbbul ko convocation toog di ko xaar waa ji ñëw l'observateur nañu ci la alkaati yi xamee ne waa ji di docteur Babacar Niang àbbu na njool mi maanaam daw na ñu lancé ko avis de recherche ak arrestation mu dinañu ko wër fu ñu ko gis jàpp ko yéene kaay bi nañu ci noone ci la ko gendarme yu gendarmerie bu Pété gisee ca Médina njaj bee teg ko loxo indi ko Ndakaaru démb ci ngoon mu war a dem wuy ji enquêteurs yu sûreté urbaine yi waa sûreté urbaine yooyee mu di gaay commissaire Bara Sangaré yi l'observateur ne nañu convoqué woon nañu docteur Cissé ba auditionné ko docteur Cissé mooy médecin bi doon faj Ousmane Sonko ba mu entré suma assistance waaye moom docteur Cissé di médecin traitant bu Ousmane Sonko l'observateur ne nañu la mu wax enquêteurs yu sûreté urbaine yi ku ko dégg jàpp sa gémmiñ nee na leen mënu leen a wax lan moo dal Ousmane Sonko ndax Ousmane Sonko ni mu entré suma assistance ba nu mu fa génnee doomub ni waa kinin bi gën a néew joxu ko maanaam amul benn acte médical boo xam ne moom docteur Cissé posé na ko ci Ousmane Sonko lise ko nañu bari na ay lëndëm yu am ci hospitalisation bu Ousmane Sonko fulu total moo am ci lan moo dal dëgg-dëgg Ousmane Sonko ba taxoon mu entré suma assistance ba mu fa entré ña ko doon faj yéenekaay bi nee nañu amul kenn ci ñoom ku ñu mën a identifier jamono ji médecin yi nekk ci clinique suma assistance dafa liggéey ñu xam leen fa ñoom bañ leen laajee li ñu wax moo di mënuñu woon am accès ci Ousmane Sonko ndax dañu leen a joxoon ay instructions yu leen doon tere ngir ñu bañ a dugg fa Ousmane Sonko newoon journal Le Quotidien xëy moom it nekk ci coow li ba di ñu wax ne médecin traitant bu Ousmane Sonko bi doon traité Ousmane Sonko nee na xamul lan moo dal Ousmane Sonko personnel ba ca suma assistance bi leen enquêteurs yi laajee li ñu leen wax moo di ab équipe spéciale ñoo ko doon suivre moom Ousmane Sonko libération dañuy xibaar ne manifestation yi amoon keroog alxames ci réew mi fukki fan ak juróom-benn ci weeru mars coow li ba léegi pënd bi wuréegul arrestation yeeg information judiciaire yi ñoo ngi mel ni tull ak màlle docteur Babacar Niang borom suma assistance gendarme yi jàpp nañu ko démb Mohamed Bilal Diatta maire bu Kër Massar Sud moom it ñi ngi ci tànki tekk loxo ci tribunal bu Pikine Guédiawaye doyen des juges ba fa nekk yéenekaay bi nee nañu mandat dépôt na fa fukki nit ak ñaar am yeneen juróom-ñeenti nit yu mu def ci contrôle judiciaire ci Ndakaaru ñaari téeméeri doomi aadama ak ñeent fukk ak juróom-ñaar yi ñu fi jàppoon ci manifestation yi ubbi ay information judiciaire ci ñoom ca la ñu jëm coordonnateur bu magi Pastef li Ousmane Kébé ak compagnie libé nee nañu retour de parquet la ñu am démb journal Bës Bi Le Jour nañu mbir yi pëcc xoo la ñu def jamono ji ne am na ay intellectuel yu yëkkati seen kàddu ci réew mi di sàkku ci njiit réew mi Macky Sall mu delloo si am xelam waa Benno Bokk Yaakaar ñoom nee nañu dañuy porter plainte Ousmane Sonko li ñu koy toppee mooy assassinat anki dina kay di ko dëggal ci xëtamu njëkk dañuy wax ne Benno Bokk Yaakaar ci tànki yóbbu Ousmane Sonko ca yoon ak ña mu àndal ci lañu jëm li tax nee nañu ñaar ñi faatu ci réew mi ci manifestation yu fi amoon keroog mu di Mamadou Ly ca Médina ak Mamadou Kox Ba ca Bignona waa Benno Bokk Yaakaar ne nañu Ousmane Sonko ak i gaayam ñoo sooke li tax ba ñaar ñoo ñàkk seen bakkan journal L'Info bind ne nay mitig Ousmane Sonko woote waa Benno Bokk Yaakaar li ñu fas yéene moo di fekk si ko ci ñu fekk ci xët mu njëkk journal Vox Populi maître Amadou Ali Kane mooy vice-président bu conseil d'administration bu RADDHO mi ngi wax ci xët mu njëkk yéene kaay bi ne ni ñuy jëfandikoo doole ci kaw ay civil yu yor yu ngànnaay loolee dafay jéggi dayo te nag na ci nit ñi def ndànk ndax yëf yi mën naa dem ba teere ji ca kanamu cour pénal international le témoin nañu fii ci Sénégal ni ñu fi nappaaje démocratie bi ak liberté nit ñi ni mu taqee suuf tax na àdduna bi yépp ñi ngi singil Sénégal teg koy gët Sud Quotidien mel ne ko naan ko ak ki jiite Sénégal di Macky Sall ne am na ñaari député yu fekk baax France yu saisir ministère affaires étrangères bu France ngir bëgg France xool Sénégal ak fi xew jamono ji département d'état bu Amérique Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne rafetlu wuñu la am ci Sénégal ci wàllu liberté politique li waral àdduna bi yépp siñ fang Sénégal guddi ñu toll journal bi nee nañu moo di mbirum droits humains ak tolluwaay gi ci réew mi jamono ji tension politique bi am ci réew mi ak waxi troisième mandat bu Macky Sall bi waa këram yi bëgg mu doxal beneenu mandat moom Macky Sall kenn ca ñoom di Abdoulaye Dièye njiital mouvement Siggi jot na directeur général aéroport international Blaise Diagne di AIBD Source A nee nañu plateforme bi mu tàmbali woon tuddee woon ko plateforme Siggi ak Macky 2024 plateforme boobee mu lancé woon doon ci wut benn million yu signature ngir bëgg président Macky Sall samp ndëndëm doon candidat ci élection présidentielle yi 2024 yi Source A mi ngi ñuy xibaar ci xëtam mu njëkk ne moom Abdoulaye Dièye amagum na xaat 247 000 signature te nee na pétition bi du ko yamal rekk ci réew mi da ko yóbbu bitim réew ca waa diaspora ba diaspora boobee journal Tribune xëy na di ñu xibaar ne président de la République Macky Sall joxe na ay instruction maanaam santaane na ñu bàyyi xel bu baax a baax jigéen ñi ci diaspora bi ci wàllu entrepreneuriat féminin soxna Naata Samb mi jiite FAISE fonds d'appui à l'investissement des Sénégalais de l'extérieur yéenekaay bi nee nañu moo ko xamle démb ci forum bu ñu doon amal ci Ndakaaru doon ci waxtaane wàllu entrepreneuriat jigéen ñi ci diaspora bi ndaje mi doonoon ci teewaayu kuréel yu ci mel ne FONGIP DER Promise ak FNCF Sibbi Xotaan fii ci Ndakaaru l'Observateur mi ngi ñuy wax lu garaaw lu fi xew ubbil yéenekaay bi benn waay moo takk ñaareel nekk ci ak lune de miel mook ñaareel bi waaye moom waa ji l'Observateur nee nañu àdduna mi ngi bëgg a yàqu ndax dafa violé rakki aawo bi. salaamaaleykum wa rahmatullah waaw mbokk yi ñu ngi nuyu di ziar mu nekk la gën a fas si yëglekaay yi amati nañ la béykee bu baax a baax tey taxaw seetlu bi lan la rek waaw mooy que ni suma assistance waaw gis nañ njiit la waaw mais gis nga rek suma assistance ñoom xamoon nañu dinañ am problème parce que biñ jëlee Ousmane Sonko saa yi ko ànd ak Ousmane Sonko ba fësal ko moom moo xam pàcc ba mënut a nekk ak nu mu la mën a démocratie dinañ la jéem a fekk ànd ak Ousmane
ñu ànd ak Ousmane Sonko jël waaw beneen bis tamit dégg nañ médecins yi nekk suma assistant bi ndax ngeen nañ si kilifa ñu ne ñoom amuñu accès si Ousmane Sonko ñu ne ko faj nañu kii waaw c'est normal quoi c'est normal parce que Ousmane Sonko dañu wax ci wàllu tur war na dépasser que chaque médecin bu nekk même Paul Kennedy bu quoi na doon comme si moom parce que situation bi mooy ñu ci benn boîte wala benn kii boo xam si wala ñu fay lu mu deedee sax benn médecin mën na ko pour laaj pour ëllëg mais boo ñëwee affaire sécurité nangu na ko même affaire personnelle mën na ko ci benn côté waaye tamit affaire professionnelle tamit mën na mu dàq ko quoi parce que boo xasee ba ñëw foofu war nga mën a jox ñeneen ñi seen gëdd waaw bu nekk taxawal micro ba leen jàppal salaamaaleykum wa rahmatullah